xam waaye nag la ko yàllay fayee mooy kuréel bi nga nekk kuréelu Hizbut Tarqiyyah bu ko tuddee war ngaa góorgóorlu ba nga xam ne bis bu ñuy teg di identifier ku war a mën a représenter Hizbut Tarqiyyah nga xam ne bu doon ambassadeur dañ naan excellence monsieur l'ambassadeur lenn rek moo ko may la mu teewal réew kon kay teewal Hizbut Tarqiyyah nañu xam à partir de cette année ne allah kulli xaal bu toogee ci kuréel te nañ ku ko xool di nga mën a wat ci alxuraanu karim ne Hizbut Tarqiyyah la représenté du koy wat ay mustaasam di ko jekkal du def aw rëdd ci sikkimam du xeesal tuuti du ñeme jigéen di toog ak moom du taxawaal day jàng xam-xam day mokkal ay isib alxuraan yu doy sëkk yu jaamu yàllaam du sàcc du wuruj du raket mooy wër foo dem ñu ne gisoon naa la ci télé bi di nangam yëkkati 1000 francs jox la nga di la alak ngay nangu ñu di la alak ngay dem te yaakaar ne yaa ngi ci dara te nekkoo ci dara na leen wóor ni lii jar na émission non seulement ci Almouridiyyah waaye jar na ko ci mboolem télévision yi Sénégal yi ñoo xam ne dañuy yàq yoon wi di yàq de bëgg ko tudd ci Hizbut Tarqiyyah bu ñëpp bàyyi woon man mën naa def combat bi mel nu man te damay am ndam ndax ñii ma fiy fàttali damaa fekkewul seen jamono waaye su ma ko fekkoon fu ñu leen tudd barke Xaadimu Rasuul dañ ma tudd maa ko mën a waat kon tappalekat yi nekk fii gone yi nga xam ne dañoo jublu dara dañu ci ay gone ci poto lampe bu guddee fii bu dee Touba daj ci ay poto lampe daj ci ay buntu bitig yu ñu jaay jigéen di la romb di dugg jigéen di la romb di génn ñu ne nga nekk ci mbedd ba 3 heures du matin buntu daara jege la même pas 500 mètres nga di fa dugg kooku xam nga ne Atou Diagne def na la koo xam ne dafa jàkkaarloo yow ni ku jàkkaarloo waa Xaybar te le tubaab bi wax à bon entendeur salut nañ ko def kuréel fukk ak ñaar ñu ne balaa leen fukk ak ñaar dolleti